jaayante nañu ak sëñ Touba kon nañu xam ne moomam sunu bakkan moomam suñuy alal am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laaju deret yi te bu laajan deret yi bis bu ne sotti mu sotti ko waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji sunu alal moo ko moom sunu bakkan moo ko moom loolu la di wóor dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi nuyoo di nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp rawatina ñu aju ci kër Sëñ Abdou Lahad yéen jot ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi ko Sëñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacke di xalifa Sëñ Abdou Lahad di suñu kilifa mu joxoon ndigal nag ñu war a yëgal bokk taalibe yëpp yu aju ci kër Sëñ Abdou Lahad ak bépp xarit boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad ak bépp wëllëre boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad ak bépp soppe boo xam ne yitte woon na ko Sëñ Abdou Lahad ñu leen war a jot ndigal lu bàyyi ko ci moom ndigal li nag mooy ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di xalifa général bi mooy moo joxe ndigal wax ko ci làmmiñam ñëpp dégg ko ci liggéey bu mu war a yeesal bu mu war a yeesal jumaay Sëñ Tuubaa yi ak li wër jumaa yi ndigal loolu nag moo tax mu joxe ndigal mu war a jëkk ci kàddu woote ci ndigalam lépp lu waay man sa kattan loo mën a def nga def ko ngir ndigal loolu mu joxe ndigal it ne lu ci waay di joxe lu ne nanu ko joxe mu téye ko bañ war koo jot ba loolu jàllee nag ñun si wàllu bopp nag ñu leen soññi waat di soññi sama bopp man mii di soññi ne képp koo bokkal Sëñ Abdou Lahad tàmbalee ko si Seexu naa mi nga xam ne mooy jëw nii kër Sëñ Abdou Lahad ñoo ngi koy soññi di soññi rakkam yëpp kenn ku ne nga soññi ñi nga seq ña aju ci yow ci wàllu kër Sëñ Abdou Lahad ba lépp loo war a def rek nga mën koo def na nga ko war a def kenn bañ ne damay barkeelu nag ndax jëf ju jëm ci kër Sëñ Tuubaa rawatina ci juwaay Sëñ Tuubaa ji ak li war jumaa ji ñu jëm Sëñ Muntaxa war cee jëmee ko ci kooku moom kenn waru caa barkeelu dañ caa war a jëf loo mën ak loo mënut loolu moom ni ñu koy tàmbali suñu bopp ak képp ku aju fi ñun ñoo lay soññi ci loolu ñoom ñi leen soññi ci wàllu googu nañ ko defee noonu ndax ndigal la ndigal moom bu xasee am amul xëj ak seen ñëpp dañu war a jóg képp koo xam ne daal aju ko ci Sëñ Abdou Lahad réew mi ak bitim réew ak noo ci mën a ajoo ak foo ko ci mën a ajoo mu di taalibe mu di seex muy leneen lépp wax ji ñu ngi ci biir loolu ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp nag waaw di ñaan nag ci kàttan sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy jëf-jëf ji muy Sëriñ Tuubaa te jaarale ko ci kër Sëñ Abdou Lahad mu def la ci ndam loo xam ne lu kawe njot lay doon xéwal yi gën a yokku ba kenn ko la nga yéenee def nga def ko na nga ko bëgg a defee waaw te bañ benn gàllankoor bañ ci am ba sëriñ bi mi nga xam ne moo ko sant am te mbégte Sëñ Abdou Lahad bég ci sëriñ bi ñu ko jëmee bég ci Sëriñ Tuubaa bég ci waaw loolu la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.